fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. àddina loo ci gisit day wéy ndelef du ci sax moo tax lu neex ak lu neexul lépp sàmm ca ngor. àdduna loo ci gisit day wéy ndelef du ci sax moo tax lu neex ak lu neexul lépp sàmm ca ngor. mboolem lu neex ak lu neexul lépp day xalawey ba mel ni lëf ma su cee am àdduna rey war. bu lëf waral mukk ngay geesoo ka soppi sa mbir luy dal di wéy lu ca jar geesoo ka soppi sa mbir. lu tàng xol luy xaloo dañ muñ ko rekk a ca war lu sedd xol luy xaloo dañ dëddu rekk a ca war. lu tàng-tàng bu seddee guy tàng gafar lu sedd bu lakkee jépp sedd gafar. ak jag akuk jagadee yam loo ci gis dana deñ bul jag ba soppiw doxi nag wax dawal sori lor. te doonte yow xëy nga moom it réewi yàlla yi far melal ni moomu la lëf faf mel ni waa lar bu ñu yar. te doonte yow xëy nga moom it réewi yàlla yi far melal ni moomu la lëf faf mel ni lar bu ñu yor. te doonte denc nga junni it ci sa kër na mel ni dencu la sax ab tànk waa jile far. koo xam ni kii saa su ñàkkee mbaa mu am dara bis nit ñëpp dégg ko kookee yar ba des na bu wér. koo xam ni kii lu mu làmboo ñëpp xam ko du nit nit day muñug ñàkk muñ xiiwal ni gumm ni mbër day lewet yaru am laf tuuti wax rëy jëf bu suqu say kañu muy ub jépp làmb ju gor. aw fas la muy rawe ay fas loola kay du nga xal aw xel wu yéemu la jéem jiitoo fas ya ak jëfi ngor. aw fas la muy rawe ay fas loola kay du nga xal aw xel wu yéemu la jiitoo fas ya ak jëfi ngor. aw fas bu dee daw te ca xeenul du foo ka nga xel njagam danga bëgg raw noppil te def jëfi ngor. àdduna lëf matu cee yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ay booye boo sak far lu jëm ci ndigal ngir lépp loo ci bégee kay kër-këree bu ñëwee day wàññi sak topp yët lay aajo far la buggal. nekkal ci saw sas di dóomal daala kay rafetal lu dul ngërëm ëpp naa geesoo ka wékki sa xol. bub añ ñëwee gërëmal bub añ ñëwul na nga muñ lu man di xew aka am bul yokki bul yolamal. lu ñëw fa bal lu ñëwul bu tudd sax lu ca jëm nuural ci saw sas te def asgor ni cell di sol. asgor dafay fàtte ab añ tey fexe yéwénal sasam wa rekk te doy loo yàlla muñ lu ko dal. loo xam ni lii faaw day ñëw moolu jar di ca wax lu dul ñëwit lu ca jar ay wax murit bi waxal. lu dul ñëw ak lay xeloo ñëw lépp denc ko feer te soxla woo lañu lay def loo ba faf ko jubal. loo def lu dul jàpp sax njaambur ne patt di wéy boobee defoo lañu lay def loo murit bi yëgal. ku nekk fii dab yu fees ak saafaraaki posen te gumbatee yàlla war teeyal ba nee fi mosal. teel ba nee si la ndab lii fab ko yóbbu sa kër kon loo ci mus muy njariñ daal ak ngërëm ak i pal. bul fàttaleeti sa mbir ngir kenn du fàtte sa ñoñ ku bañ ñu fàtte la wàccal lépp jàpp ndigal. kon ñaan rek lañu mën a def ñaan ko ki am te du jeexal. waaw alhamdulilah. noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon a ànd ak ñoom nu tàbbi ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu ñu fam lañ jëmee loolu rek laay ñaan jërë ngeen jëf